mbokk yi noo leen ziar tey leen di bëgg jàngal ànd ngeen di def ba seeni contact doo leen ko ñàkkati ba seeni puce sa bu leen ko ñàkkatee moom ngeen bañ cee sonn daal ngeen mujj am ngeen am beneen pexe daal moo xamante ne mooy gën a yomb lool. li ngeen di njëkk a def mooy par exemple boo leen bëggee saa boo leen di enregistré ab numéro ab limat da ngeen di bind limat bi. léegi bu ñëwee nga def créer un nouveau contact léegi boo defee créer un nouveau contact man sama compte Google maa ngi ne ca kaw exemple boo ko defee ci téléphone bi nag maanaam yow sa téléphone bi boo ñàkkoon sa téléphone bi tey US bi la maanaam sa téléphone bi day yóbbaale sa numéro yëpp. léegi nag faaw da nga koy enregistrer toujours sa compte Google tey jii par exemple nga bind turu ki nga xamante ni yow moom nga bëgg. saa bu nekk muy feeñ ci sa compte Google nga def sauvegarder léegi boo defee sauvegarder ba mu andil la nga di dem ci internet boo demee internet nga bind fa account point google.com yaa ngi gis bu ñëwee nga def ok léegi bu ñëwee nga dem contact et partage boo xoolee fii ci kaw da nga gis contact et partage nga bës ko. léegi boo ko bësee di nga gis fii mu ne la 298 contact nga dugg fii léegi contact bi nga xamante ni moom la enregistré woon léegi moom laay wër yaa ngi gis contact baa ngi nii moom laa enregistré woon léegi te saa boo ko enregistré rek boo seetloo sax def lay barre de recherche bi ci kaw saa boo enregistré numéro daf lay indi ne la compte Google am na lu mu lay bindal ci kaw loo xam ne day wane ne maanaam sa compte Google bi maanaam mi ngi enregistré numéro bi nga bëgg